au Sénégal Bessel am na réaction internaute. Karim internautes yi dañ may signaler internaute bi nga xamante ne mi ngi tudd du nom de Tafa Sarr daf may signaler ne dafa am benn propos boo xam ne mësoon nga ko évoqué. nga mu bëgg nga indil ko ci ay leeral. nee na da nga mësoon wax ni soo jéggaloo Macky Sall rek ça veut dire que Imam Ndao terroriste la lan nga bëgg a wax foofu. non j'ai pas dit ça loolu su ma ko waxee aussi ci ay contexte laa doon waxee il faut xam nga dafa am lu am solo. mooy ñoom dañu bëgg au fait en réalité diaboliser xam nga laay jégal Imam Ndao si boppam Imam Ndao moom mu jégal Macky Sall moom. Imam Ndao bu ñu génnee prison. ñu dañoo dem André war a dem si hôtel bi 100 mètres la daw mu ne moom jéggal na leen lépp Imam Ndao la Macky Sall tooñ man Macky Sall tooñu ma si loolu man diine laa doon xeexal rek imam bi dafa nekk dañ ko tooñ ma ñëw di ko xeexle ci pour mu jàppale diine. Imam Ndao jéggale xam nga loolu dafa am solo il faut ñu arrêter parce que dama taxaw ne mais est-ce que Karim non mais Dior il faut me laisser terminer aussi parce que su ma yeggalul di rek bopp ñi il faut me laisser terminer aussi xam naa ne instant yow da ngeen ma xiif moom te man dama koy gérer ba laissez-moi terminer dama koy gérer bu leen jaxle dama koy gérer xoola dama ni xoola man Abdou Karim Gueye damay jéggalu képp koo xamante ne mu la attaqué pour Pastef accéder au pouvoir parce que j'ai été déçu en commençant par Macky Sall. waaw xanaa yow wala da nga bëgg ma citer turu Ngagne ak Demba ak Pathé. non man daf may neex ma citer turu Macky Sall il faut écouter Macky Sall nit la doomu aadama la est-ce que comprendre nga. il parle de Imam Ndao allez demander à ce régime là lu tax ñoom ñu àndandoo ñun bi ñuy xeex pour la libération Imam Ndao ñu àndandoo ñun tam ba tey waa kër Imam Ndao ñooy si kaso bi maa ngi ko wax léegi Pape Dia Matar Diokhane mi ngi si kaso bi. Pape Mouhamed Ndiaye mi ngi si kaso bi Pape Kébili Coulibaly bari ko démb lañ ko jàppaat te dafa taxaw nii ci procès bi jàkkaarloo ànd ak Imam Ndao ñu àtte ko ba pare libéré ko ne ko defoo dara comme ni ñu waxee imam defoo dara ñu bokk procès moom Imam Ndao y a même pas un mois jàppoon nañ Pape Kébili Coulibaly loolu doon président yu président Ousmane Sonko était au courant bi ñuy xeex di xeexal Imam Ndao mu ñëw ànd ak ñun naan Sénégal terroriste amu fi vidéo yaa ngi fi léegi seen problème li leen ñuy déranger mooy le fait que je m'excuse loolu moo leen sonal ñoom naan lan moo tax Karim di excuse yow je m'excuse ñoom bu fekkee ni Ousmane Sonko leen di fekk seen bàmmeel layoo leen seen diggante seen borom seen problème la. d'accord Thioro ñëwal. mais man sama conscience man li ma gis ma xool ko nii xam ne lii nii maanaam lii taxuloon may xeex man te ñu am fitu ak ñan baal ma si yenn mots yi maanaam ñàkk jot mu taxaw di dëggal loo xam du dëgg di imposer loo xam du dëgg man am naa sañ-sañ ñu taxaw mais Karim est-ce que jaxase woo sa ñaari xeex yi est-ce que jaxase woo ko puisque l'affaire Imam Ndao ak le problème politique bi nekk diggante Ousmane Sonko wala kee wala Macky Sall ça n'a rien à voir yow da nga doon xeexal Imam Ndao n'est-ce pas ci kaw nga ne da nga jàppoon ne dañ ko tooñ muy xeexal diineem ñu tooñ ko. est-ce que tey bu ñu demee ba tey nga jël loolu teg ko ne le di baalu ak Macky Sall. baalu ak ñëpp tu xool bàyyil Macky Sall kese. waaw may ko mu daaneel may ko mu daaneel Thioro boole si loolu dafa may neex. may ko mu daaneel waaw. boole ci dama baalu ak ñëpp bu ñu yemale Macky Sall kese ñëpp laa baalu ak ñëpp. mais est-ce que l'affaire Imam Ndao dafa am lu mu jotee ak l'affaire politique Ousmane Sonko. voilà léegi est-ce que man war naa mën a ñëw man merlem Imam Ndao mi baal Macky Sall ba pare man dama ko war a merle man li may baalu man mooy man li ma tooñ man kéem li ma tooñ man loolu laay baalu man. mais yow ni nga préciser non yoroo baatu Imam Ndao parce que ni nga préciser da ngaa baal Macky Sall mësuñu dégg ci gémmiñu Imam Ndao mu toog ne baal naa Macky Sall. mësul am loolu moom c'est à préciser aussi. mi ngi ci dëgg ñun ñu ngi ci mësu ko wax. waaw ok léegi mësul tudd yow comme ni nga préciser ne da ngaa baal Macky Sall mësul tudd tur. waaw d'accord te bëgg naa nga xool ñaari affaires yi affaire Imam Ndao du woon mbiru politique alors que lii mbiru politique nga may wax. ok ay réduction des comptes li nga fi waxee. léegi je peux revenir mën naa ñëw. léegi moom ñu jubóo si benn point mu leer ci nopp Sénégalais yëpp. mooy. que man li ma uteeg Sénégalais yi mooy damaa gëm ne affaire Imam Ndao si politique. damaa gëm ne Imam Ndao li mu doon xeex pour charia am Sénégal la te man loolu laay xeex nii loolu politique la. depuis début maa ngi leen di souligner loolu pour mu leer dama gëm ni Imam Ndao doon politique politique gu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam def na ba tey xutba ne moom il a fait le choix. que ni moom politique gu Seydina Muhammad moo ko dee salaas. dañ koo tooñ wala tooñ ñu ko. dañ koo tooñ ci jamono jooju wala tooñ ñu ko. non xam nga dama laaj may kii boo ma daggee nii rek day jaxas samay. mais suñu la daggee da ngay kii. dañ ko tooñ wala tooñuñu ko. ci jamono jooju. yow loolu nga d'accord wala d'accord. waaw d'accord moom lañ tooñ. waaw biñ ko tooñ ñun ñëpp lañ tooñ. parce que imam institution la ci diine l'islam. waaw léegi soo jógee yow tey yow baal Macky Sall moomu tooñoon Imam Ndao ak ni nga jógee woon ci xeexu Imam Ndao boobu parce que tamit Karim dañuy wax dëgg du yow rek yaa war a wax dañuy wax dañ lay relance ba ma daaneel li may laaj rek xam nga su fekkee pare wu ma nga dag ñu dégloonte rek dañuy wax da ngay wax mënu ma la tere wax xalaatuma ko d'accord léegi bu su daanelee rek di nga jël wax li nga bëgg a wax est-ce que mën naa répondre mu complété may ko mu daaneel su daanelee rek di nga jël ok allez-y ba xeex bi
bi nga jóg nii yow naw taxaw temm ne da ngaa baal Macky Sall. est-ce que nekkul ñaari maanaam baatu woroo ñaari baatu woroo. ci bi nga taxawee temm di xeexal Imam Ndao yow bi ngay jóg naan Imam Ndao dañu ko faat ak yeneen ak yeneen bi nga koy wax. non dañu ko faat dama ne lu ko dal état moo ko yóbbee. moo ko yóbbee bi nga koy wax yow bi nga koy wax jamono jooju lan moo la animé woon ak tey lan moo la animé ba nga baal Macky Sall bi nga xam ne moom nga jàppoon ne moo teg Imam Ndao loolu yëpp. ok léegi dégg ma expliqué la man li ma animé politique la politique ban la mooy politique ku Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Imam Ndao institution la ci diine l'islam ma gëm ni li muy xeex di ko prôné bi ma ko seetee ci prison bi dafa ne ma va voir man su ma nekkoon terroriste kon ma réer na gàcce demal ci internet bi nga tapé les lois positives et les lois négatives ma dem xool muy xamale que république au fait du dëgg que charia moom la gars yi modifié que yàgg na fi lii nii que ñun dañu war a xeex pour charia am Sénégal que république diine la man gëwuma république ci laa commencé man sax di xeexal diine bi on est d'accord li tax may xeex ak li tax ma ne man maa ngi jégalu ñëpp Imam Ndao ci boppam man Imam Ndao man du ma toog fii di fenal ku ne ci bàmmeel am na yoo xam ne ku ko gëm baax na ku ko gëmul yaa xam man je préfère être un éternel incompris que de passer tout mon temps à m'expliquer leen laa dama ne Imam Ndao moom dafa jéggal ñëpp Imam Ndao oui Imam Ndao même procès bi waxoon na procès Imam Ndao dafa wax ne ma man mais loolu man ñene wax Imam Ndao moo ne ma man Imam Ndao moo ne ma man jéggal bi mu génnee prison bi camp pénal oto bi daw 100 mètres ci leen ne moom jéggal na lépp lu ko nit doon topp lépp lu ko nit def baal na Macky Sall baal na ñëpp ñun ñëpp ñu mer même kii moom mu ne moom toppul kenn dara xam na ni li yàlla moo ko teg ñu teg ko moom jéggal na ñëpp. d'accord contexte bi nga baalee Macky Sall na. waaw léegi dama xaaral ma ñëw si contexte bi. léegi contexte bi nga baalee Macky Sall lan moo tax bi Imam Ndao baalee Macky Sall jamono jooju nga mer nga bàyyi ba tey jii nga ne da ngaa baal Macky Sall. xam nga lu tax foo ko teg xam nga lu tax. j'ai compris que ne en réalité. mooy les politiques en fait ñoom ñëpp a yem. que ils nous induisent en erreur. que dañuy ñëw jël ay engagement après ils viennent comme si de rien n'était Sénégal li fi am mooy ay hommes forts moo fi am benn nit mooy ñëw taxaw am ay nitam ñu koy defan ci lu ko neex def li ma doon contrer Macky Sall taxaw ne man li ma gëm day daj bi ma ñëwee ànd ak Imam Ndao boobu bi may ànd ak Imam Ndao di ko defan boobu xaw ma Sonko xaw ma Pastef bëri nañu ma àndaloon ñu bari ñoo xam dañoo àndoon di xeex pour Imam Ndao di sensibiliser di woo ñu ñëw taxaw buntu tribunal di ànd di xeex ñu def ay grand gars yi duñu fekk sa 4 heures du matin pour fekkee procès Imam Ndao boobu Pastef amagul ñu ci bëri foofu la bi Pastef ñëwee ñun ñëpp a adhéré waa Pastef Ousmane Sonko xam moom nante la bi ñu ñëwee dafa récupérer loolu dafa récupérer loolu xam moom mooy comme li Sandax doon def rek xale bi fee lu fa xew ngénte mu ne ko waaw papa mu ngi tudd yaay mu ngi tudd dem waaw Paate Ngañ xamu ci kenn Ousmane Sonko fu mu dem day arab tew moom dafa ñëw xam ne ñun diine lañ gëm diine lañ xeex Imam Ndao lañ àndal mais boobu Pastef existé na de parce que depuis non su ma nee Pastef existé wul c'est-à-dire que boo nekk bul amagul doole boobu ok bon peut-être loolu foofu laa mën a waxee ba am na détails yoo xam mooy loolu li ma bëgg wax mooy ñun ci combat Imam Ndao après bi ñu paree ci Pastef lañ dal ci d'accord man j'étais pas membre de Pastef mais j'étais un sympathisant parce que dañoo ñëw ñoom nekk ay ibaadu ma gis ko si ñoom dañu jox loxo jigéen saxal seen i sikkim di jàng alxuraan fere iji Macky Sall ferewul iji ma gisee ñu ci bari ñoo xamante ni dañ nekkoon autour de Imam Ndao dañ jàng alxuraan ñu am ma ne au moins dans l'histoire du Sénégal ñoom politiciens yoo xamante ni ils sont maanaam mokkal nañ alxuraan ils sont ma gëm ni sax duñu ay franc-maçon ma ne ñii moom bu ñu leen amee ma dem plus après ma dem nag tooga Ousmane Sonko di wax ak moom ay caisse politique caisse noire muy indi ay xaraam ak dagan ma ni waajaa ngi waaye li su ma ñëwee ba toll fii ci Sénégal ak ma li ma attaqué fii yëpp li ma wax ma dem ba xamatuma kii et kii lu nit wax ma weddi ko parce que gëmoon naa lii day libéré Sénégal ku nekk ma attaqué la accusé naa leen lu ne wax naa ko fi nit ma dem ba gis ni man li ma attaqué nit ñi yëpp en réalité du woon pour lii tout ça pour ça. mais Karim yow. da nga gëm aussi même boo gëmee charia da nga gëm justice bu am ci réew. est-ce que sunu texte yi ni ñu ko bindee gëm nga lool wala gëmoo ko lan moo tax wala da nga demul lire li nga xam ne moom mooy rapport yi ñuy wax. parce que yaa ngi weddi boobu ba tey. est-ce que da nga demul lire rapport yi. reddition des comptes bi li ñu ci wax da nga demul lire li nga xam ne moom mooy li ñu lekkal askanu Sénégal. qu'est-ce qui se passe lan la exactement. da nga ko liirul wala lan moo tax ngay contester. voilà léegi Thioro man j'ai beaucoup de questions là xam nga lu tax. ma sànq dama début question début émission dama ni man au fait sama problème mooy ku lekk xaalis Sénégal na nga ko goxi nañu ñëwaat tuuti si loolu rek képp koo xam ba Sénégal dañuy dund lu métti quoi homme politique yi dañuy ñëw dóor xaalis dëkk bi nit ñi sonn hôpitaux yi nit ñi amuñu fu ñu fajoo loolu dañ ko jooy ba sonn. donc anam yi ñu koy defee moo la neexul wala dañ ma waxoon ne ma dañuy libérer justice mënuñu ko gis nga xool nit moo doy waar doomu aadama moom lu ko yàlla bindee nit dafay gis boppam day beew day manqué day juum xolam day tàng mën na nekk mauvaise humeur bonne humeur mën na am faral kii mën na bëgg kii bañ kee nit kese la doomu aadama kese la moo tax dañ ne justice leen rek moo koy mën doxal ci réew mooy ñu bàyyi ko mu indépendante ñu fexe ba
bañ a politiciens yi pouvoir exécutif bi mën a dindi loxoom ci maanaam parquet bi doole yi wàññeeku justice bi indépendante ñun loolu la ñu doon xeex mais bu ma toogee Ousmane Sonko taxaw ci parlement bi ne moom léegi moom dorénavant day engagé wu léegi sax moom mooy gérer affaire yi boppam fekk ñun dañu doon xeex pour moom mu am liberté parce que dañu gëmoon ni Macky Sall doon instrumentaliser justice pour écraser ko moom mu ñëw di bëgg instrumentaliser justice bi ñoom libéré wuñu justice bi xam nga grand bi wax sànq ne grand bi dafa ne bon am na yaakaar réduction des comptes du moins kii dina am réforme dina am xam nga déjà ndax nit yi ñu fa teg nit yooyu mën nañ ko doy ñoom moom man mën nañ maa bañ a doy mën nañ doy Pape Ndiaye mën na bañ a doy kee xam nga lu am solo mooy ñu xam ni justice dafa indépendante que procureur wala ku mu mën a doon amul patron boo xamante ni moo koy imposer quoi que ce soit juge magistrat bi il est indépendant nga xam ni président du siège au conseil de la magistrature ñun loolu la ñoom xeex faal fàtte xam mais précision il faut waaw dama bëgg a laaj Karim ne ko moom ci ay waxi Ousmane Sonko yow ci ngay bëgg wala ci ngay bañ waxi Ousmane Sonko ñu préciser foofu beneen bi mooy ndax yow ñi nga doon jiiñ daaw jéeg ndax da yàgg nañ bokk plateau ñu ngay jiiñ daaw jéeg ak yeneen at yi ñii tey jii ñuy woo ci réduction des comptes bi ak ñeneen ñoo xam ne dañoo lekk alalu askan wi est-ce que nii justice di leen woowee yow da nga ci ànd wala àndoo ci en dehors de waxi Ousmane Sonko nga teg ko ne dafa ndax su ma déggee li nga wax dëgg yow waxi Ousmane Sonko moo lay métti mais pas xëy na justice ah non si am na lu la métti c'est trop dur si am na lu la métti ñu cool ok non am na lu la métti Karim Salif am na précision boo bëggoon def léegi ñu cool bàyyi mu liste fi dara métti wu fi ñu jël précision bàyyi mu liste dara métti wu fi mooy ci affaire Imam Ndao xam nga procès buy tëj dañuy woo détenu bu accusé bu ne mu ñëw ñu ne ko waxal sa dernier mot jour boobu moom wax na képp koo xamante ne wax na ko ci baat bu ñaaw wala wax teg na ko ci naqar wala kii ni moom baal na ñëpp ndaxte yàlla xaw ma nan la ko waxee ci alxuraan bu ne. loolu ci procès ba la waaye ci biir procès man dafa toog ma toog. bokkul sax procès. mu ne bon peut-être yàlla da ko tracé la woon. voie bi il va jaar loolu moom wax na ko. ok jour boobu noonu. c'est que problème bi mooy ñoom au fait parce que ni ñuy politiquer Imam Ndao moo grave nañ ko bàyyi mu reposer en paix. boo waxee rek ñu ne non Imam Ndao yow tey li nga waxoon Imam Ndao waa këram ñi mu àndaloon ñu wax man Karim non yow xaaral ma daane li ma wax wala tax mu muñ tuuti ma yeggal li ma wax ni vas-y ma ne ñoom ni ñuy politique Imam Ndao moo grave xam lu tax parce que boo waxee ñu ne non yaa ngi nii di jégalu Macky Sall yaa ngi nii nangam sama problème du loolu c'est pas Macky Sall c'est pas qui que ce soit sama problème san la Sénégal la ak lu doon xaar ci Sénégal Imam Ndao dafa am ñu mu àndaloon ñoo xam daf leen jàngal alxuraan ñi mu yar la ñi nekk ay nitam am ñu ko dékkoon xaalis am ñu mu nekkaloon ñëpp ñu jàppaleen ñoom ñëpp ñu taxaw procès jàkkaarloog juge ñu def procès 1 mois chaque jour bu ñu xëyee fa la ñuy nekk 8 heures ba 16 heures weeru koor ñoom ñi ci bëri ñu bàyyi leen comprendre nga am ñoo xam ñii si kaso bi quoi ba léegi nii te ñii nekk ci régime bi dañoo àndoon ñun bi ñuy xeex pour la libération de Imam Ndao ak injustice bi nga toppoon Imam Ndao ñoom dañ ko doon xeex ñoom bi ñu doon ci pouvoir waxuñ ci dara Matar Joxaane ngi ne li ma wax nii Pape Ndiaye ko gën a xam léegi foofu mën nga gën a xam téeméer bëgg jën yoon mais xool bi ñu mel ni ko ci xamul dara non man damay présenter je comprends mais attends xam nga yaa ngi wax ni ñi ñu condamné woon ak les compagnons de Imam Ndao ba léegi ñi ngi ci kaso bi te ñii ñooñu lañ doon xeexal donc da nga bëgg ñi libérer leen te léegi yaa ngi wax ni exécutif warul dugal loxoom ci fonctionnement de justice tey bu ñu tëboon ordonné seen libération wala ñu wax ni dañ leen war a bàyyi est-ce que kon doo taxawaat ni wax ñu non exécutif mi ngi dugal loxoom ci justice ni muy doxee xam nga lu tax ma la exécutif déjà réforme bi may réclamé Sonko maanaam fekkoon ñoom dañu ñëw rek def réforme kon du ma taxaw fii di casse pour ñu libérer ñi kon peut-être président da mën a gracier quoi parce que ñe dañu àtte ba pare te mi ngi gracier te gracier wu leen te xamoon moom taxawoon nañ ni ñi defuñ dara te gracier sax mënuñu leen ko may grâce terrorisme bokk ci de non anyway non dañuy waxtaan rek léegi ñu ñëw xola ma ñëw man fi Coro xam nga Coro dafa am benn question bu mu posé bu am solo mais malheureusement da ngeen ko dagg quoi en fait bon pas que dañ la relancer affaire bi quoi mais juste rek pour ñu juboo que man defuma amalgame jaxasewu ma dara que awma problème ak kenn ça dama bëgg Sénégalais yi comprendre man awma problème ak kenn que yàlla xam ne ni je n'ai rien contre Ousmane Sonko Pape Ndiaye ak Grand Gueye bi toog ñoo yem si man xam la mooy sama problème man dafa am lu ma doon xeex Sénégal déterminé aussi gëm ko di ko xool jàpp di faa jëm ma ñëw ba dem ba agsi yàq ni foog ni agsi naa fekk commencé gu ma may gis nekkaat ci éternel recommencement léegi ñi ma induire woon en erreur damay taxaw jàkkaarloo ñoom ne leen may induire en erreur d'accord parce que dañ xoolal Pape Ndiaye dañuy waxtaan de fii laa toog Karim internet yi dañoo nekk di bind en masse que Karim temps yi jamono ji xolam neexul lan moo war a waaw lu ñu naqari sama xol maa ngi ayoo boo xam ne li may dund instant yi temps yi maa ngi ci xappi goo xamante ni awma benn problème man j'ai toujours parlé comme ça sama wax moo dëgër nii mais man nii laa mel léegi nag problème mooy quand ça t'arrange pas da ngay xool quand on veut tuer son chien là on l'accuse de quoi dara tarkal la maa ngi cool d'accord mais dafa am lu may principe yu may xeex foo fekk ku kontaan dañ naan loo nekk ci xol bi feeñ ci kanam gi foo fekk ku kontaan day belli foo fekk ku mer day sama kanam belliwul nii
frontière maa ngi nee nañ sa xol neexul de. nañu wax sérieux ko day ba fa daal nee na man xappi wu ma quoi non xappi woo tey belli woo xappi wu ma non lu may déree xappi belli woo mais man xam nga ci xappi ngaa xappi woo sa feeñ na yow ci sa kanam déjà sérieux mais lan la qu'est-ce qui se passe la moo la naqari Karim Vraiment. parce que yow boobu ba tey ñu la dégg yaa ngi wax non si c'est une question boo xam ne je tenais à ma poser la ko pour ñi ñuy seetaan bu dul xam nga mën nañ ko wéetoo ci yow man ak yow mais lan moo la naqari qu'est-ce qui se passe lan la exactement lan moo tax Karim engagé waat ci combat bi 1 an après alternance nga nekk ci combat bi mu dur nii nga ne ci lan la exactement déjà dafa ñu jubóo si benn point kon j'aime beaucoup tes questions xam nga lu tax parce que déjà man Thioro xappi naa xappi mu yooyu yëpp c'est pas important xam lu am solo mooy li may wax dëgg la wala dëgg ndax fan laa ci taxaw que xappi naa kon xappi ma Thioro su ma xappiwul instant yi nii su ma xappiwul du ma xappeeti mais ñoom nee nañ. non mais ba ma yëgal may ko mu mun nga fay nekk di corox corox en réalité li ma la xamal la corox man benn problème laa am damaa toog di woote naan jug leen ñu libéré Sénégal jug leen ñu dëggal diine Sénégal jug leen ndax caisse noire day nekk lu xaram jug leen parce que bu ñu amee majorité Assemblée nationale dañuy criminaliser homosexualité jug leen ndax nangam jug leen ndax nangam jug leen ndax nangam ay génn xale di gën di dee ma dem ba bu nit di jaale xale si këram ñu ne ma yoo la doon seetaan fii drapeau bi mu tàll ba ñu rey ko yooyu moom moo ko ñëw tailleur la kii see xam la bal lañ ko dóor mu wàcc. Thioro loolu xoolal man lu ma kontaan lu ma xàppi y a une partie de moi boo xam ne mënul kontaan trop tamit parce que dafa 87 jeunes ñoo dee ndax chaque jour Thioro li ma wax ni sérieusement la Thioro xaar bu ma dagg s'il te plaît ba ma yëgal. bañaluma la li nga wax de. waaw ba ma yëgal Karim Karim bañaluma la li nga wax Thioro nag journaliste Karim li nga dund la ñëpp dund dafa sant tontu woo ko xam nga li nga dund la ñëpp dund li nga dund noonu moom la ñëpp dund kii nga soit fii Sénégal naqar bi nga amoon jamono jooju moom la ñëpp am mais ce qui liy posé problème bi moom mooy qu'est-ce qui se passe mais qu'est-ce qui se passe mais parce que Ousmane Sonko a trahi parce que Pastef a trahi le peuple. il a fait quoi pour nga dire que il a trahi il a fait quoi pendant 1 an yi lan la def loo xam ne yow lu palpable loo mën a teg ci loxo askan wi une bonne fois pour toutes pour ñun ñi xam ne yow fii nga jóge ak fii nga dal nii kat moo tax ngay wax ok déjà ma wax la si benn fonds politique dafa xaraam ba léegi ñu ngi enquêté ay fonds politique duut ci benn sa baaraam rek ñu jàll ci beneen bu la d'accord mais bu ñu ñëwee président assemblée nationale ñu évolué ci dossier assemblée nationale si boobu mais président groupe parlementaire dafa am fonds politique 5 millions sans compter salaire dañu yokk budget assemblée nationale. d'accord loolu kay loolu donc ñu ngi woon ci loolu lay yem. ñu dellusiwaat ci reddition des comptes. fonds politique bi ñuy wax ne déjà président mi ngi am fonds politique am premier ministre am na fonds politique am président assemblée nationale am na fonds politique 50 millions te ñoom dañu dafa xaram. d'accord homosexualité ñoom amuñu majorité assemblée nationale dañu ñoom bu ñu amee majorité assemblée nationale dañuy criminaliser homosexualité bu la neexee nga ne ma dañuy xaar ba saa bu leen neexee man xaaru moom loolu waxuñu woon loolu parce que pression laa tegoon Macky Sall man. d'accord pour criminaliser homosexualité. Thioro ñu évolué ci dossier bu ñu fi nekkee di cité loolu du jeex Thioro. du jeex donc waxuma yooyu yëpp de mais ay nit ñoo dee pour loolu am quoi les nit yooyu yéen bu garaaw si yéen man dafa garaaw si man parce que musuma jug Thioro billaahi laa sérieusement de musuma bi ñuy xeex musuma am benn jour bi may def live te jàppuma set julli ñaar raaka soo koy toog def live Ousmane Sonko bi ñu ko téyee si kaso bi xam nga laa wax Thioro dama ni Sénégalais yi gis nga Ousmane Sonko bu ngeen génnoon live fi jël lañ koy tëj génn leen ñu xeex ñu libéré Ousmane Sonko. ok d'accord mais Thioro loolu mënuñu ko bàyyi mu nax saa noonu. romb nañ xeex bi il faut ñoom ñoo xam ne temps bi waroon nañoo may. xoolal ak Karim waxagu fi dara Pape. bu la li ma foo politique yooyu bu ñu ci dugg dootul pare. Thioro yow boo déggul li ma wax nii boo ko déggul. yow it boo déggul. dootoo dégg yow man moom xam naa ne yow dootoo dégg. kon parce que bu dul émission comme bañ naa ñëw fi nga koy xëcc. ñun état de droit lañ nekk. démocratie lañ nekk. chacun est libre de ses propos ak opinion. man d'accord ma si état bi di gouverner waxuñu ma woon lii. damay taxaw ne waxuñu ma woon lii. activiste laa sama activisme laa nekk. d'accord di déglu pour rappeler leen à l'ordre ci li ñu digoon ñi ñuy def ko Thioro nag wax dëgg yàlla loolu lu ci jotee mer ak ay nangam te ay nit ñoo dee te ñuy toog di santi télé bi nii seen doom yi dee bu ñu jàkkaarloo taxaw nga ñu gis ni réew mi lu bari doxu fi lu waroon am amul nga taxaw naan lay ay non la ngay mer la ngay xàpp ñoom il se pose la question. xam nga lu tax Thioro yéen c'est que Thioro il faut ngeen comprendre. Pape jéggal ma de xam nga lu tax. xam nga lu tax. Thioro Ousmane Sonko yow même bi nga beroo. yow même bi nga beroo ne da ngay xeex. pour victime yi sax. famille des victimes dañoo génn daanaka xeexuñu ànduñoo ak yow xeex. xam nga sénégalais yow. c'est ça famille victime mooy ñi ñu faat seen doom ak ñeneen ak ñeneen. mais ñooñu ngay wax nga ne buñ jàkkaarloo ñoom dina wax lu tax ñu kontaan yow est-ce que yow tey ji am nga avalu ñooñu nga xam ne tey ji gënoo leen bëgg seen doom gënoo leen a jege seen doom yi gënoo ëpp leen naqar est-ce que ñooñu tey jii gën nga mën a gën a taxaw pour ne yow yaay xeex loolu wala yow yaa koy leneen alors que ñoom tey jii yow li la ci fekk tey jii ci xol bu naqari fekku leen ci non mais parce que peut-être jamono ji degré d'engagement yi ñoo bokkul rek
degré d'engagement yi ñoo bokkul loolu coro loolu y a pas grand chose degré d'engagement yi ñoo bokkul xam nga man yow mën naa taxaw engagé wu engagement boo xamante yow doo ko engagé wu Pape Ndiaye engagé wu ko plus loolu mooy àdduna parce que man xam naa ni man dama engagé coro xaar engagé degré engagement bàyyi ko mu yegg man dama engagé bàyyi ko mu daal génn kaso dina fekk ci kaso bi ak maa la respecté waaw loolu ak maa la la respecté engagement dëgg amul ak maa la degré respecté coro ak ku maa nekk si nga toll ak maa respecté d'accord merci mais alors léegi bàyyi ma daaneel ma tontu ko boobu rapidement ñu évoluer parce que ñu xaar quoi il faut ñu accepter que am na ñu d'accordul ci gouvernement bi dañuy doxalee il faut ñu accepter dafa am ñu naan d'accordu ma loolu mooy réew état de droit amul da nga mer da nga jàppal kii da nga contre kii amul loolu c'est que réew la ñii dañ naan waaw ñii ne déet ñii ne lii ñoo tax doy ma ñii ne lii moo ñu doy ñoom ñii ne ñoom fii mu commencé neex na leen ñii ne ni mu commencé baaxul loolu il faut ngeen accepter ko fi mu ne nii man dama yaakaar ni yéen yéen a belliwul parce que yéen a war a belli mooy ngeen nangu nag kii bi la différence xam nga nangu nii Pape Ndiaye nee na déedéet am dama war na nekk ci jàmm Karim nee na waaw xam nga dafa am lu ma commencé woon wax léegi te yeggale ma ko xam nga boo gisee ci plateau journalistes yi di am problème ak invité yi jàpp ne dañ leen di dagg duñ leen bàyyi journaliste day poser question bii non journaliste day poser question fii invité bi tontu leneen journaliste nag bu santi ne yaa ngi tontu leneen lu bokkul ak li nga ko laaj dalay dagg delloo si la looloo tax nag journaliste yi invité parfois duñu xaw a déggoo si biir explication si biir répondre question da ngay développer wax ko fi nga jëm loolu day am si biir maanaam da ngay développer fi nga jëm expliquer point par point soogay ñëw parce que sànq du dugg si imam da ngay amener le sujet quoi non parce que ñoom lu ñu wax dañ ne imam Ndao du politique imam Ndao politique la man dama gëm ni politique la ok d'accord te damaa gëm ni politique Seydina Mohamed mooy wër àdduna ne ko dajal laa àdduna tukki d'accord c'est bon politique boobu laa nekk ma c'est bon imam Karim ñu Coro ñu yeggali dossier yi ban dafa mel ni am na bu desoon waaw am na bu des te dañu ñëwaat ci réduction des comptes parce que dafa am